قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. barkeb Sëriñ Tuubaa ñoo ngi tuubal ñiy dégg kàddu gi ak fuñ ko mën a déggee te muy amee njuumte di ko reyee ci Sëriñ Tuubaa mu'tadiran li kulli xibrin di adab xabiiri naxwin wa arudin wa adab lam doon jéggalu ci jawharu nafis ci képp koo xamee ne gis nga ci wax ji dara mu juunu ci loo xamee ne daa mel ni ci grammaire la wala loo xamee ni ci poésie la wala ci littéraire ñun nag ñu ngi jéggalu ci képp koo xam ne yaa ngi déglu wax ji te mu am fët ci lépp lu mën di doon ñu ngi ciy jéggalu di ko tuub bu baax di nuyuwaat mbokk yi nga xamee ne ñooy suivre chaîne bi di Mbecté Mi TV di ñaanit ñuy bañ a yem ci seetaan rek waaye ñu koy boole di abonné loolu it dina ci amaale solo bu baax a baax ci mbokk yi ko xamee ni ñoom ñoo ciy liggéey incha allah rabbi ginnaaw loolu dañ leen di wax ni leen tàmbale woon nañ ci yoonu murit cosaanam bi mu paree gone gi ak murit jeunesse bi xale bi jeune bi ak murit ci la ñuy nekk loolu moo ñu dugaloon ñu ne ko li ko sëriñ bi njëkk a sant mooy mu sàkku ci xam-xam bi mu ko sàkkoo ba pare mu wutib sëriñ nag def nañ ko ay xaaj mooy leeral nañ wut sëriñ googu ci alxuraan fan la sosoo aaya yi nga xamee ni ñoo koy justifier leeral nañ it yonente bi ak saxaaba yi niñ ko defante woon seen diggante leeral nañu it ni sëriñ Tuubaa jébbaloo moom jëmmam ji leeral nañu ni ak njabootam jébbaloo ñu njëkk a jébbalu ba ci moom jëmmi sëriñ Tuubaa mais sëñ Fàllu ni mu jébbaloo ci moom bañ àgg si nag ci jébbal ak ki koy def baat yi muy def lan lay war a représenter ci moom ak bu ko defee ci waxtu ndaw lan la koy jariñ yan impact la am ci def gi mu koy def ci jamonoy ndaw ak li ci sëriñ bi wax ak ni ko sëriñ bi bëggee. qad qaala Muusa qaadimul qadiimi liman awaa taqaddamul qadiimi. kon nag fi ñuy dugg mooy ki ñuy jébbalu ki nga xamee ni moom lañ war a jébbalu maanaam nan la war a mel loolu it Sëriñ Tuubaa da ko wax daal di wax ni man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi ay yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaxuuduhu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Sëriñ Tuubaa dani képp koo xamee ne ndax liñ njëkkoon wax mooy ki jébbalu yàlla moo ni bu fekkee bëgg ngeen a agsi moom da ngeen wut wasila kon ki jébbalu ca yàlla la bëgg a dem. Sëriñ Tuubaa sax moo njëkk wax ni minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi dama jóge fa moom yàlla jëm ca moom ana ñi bëgg a àgg ci moom ñi bëgg a dem ci moom kon sëriñ bi fi mu woote mooy ñi bëgg a àgg ci yàlla kon ki ñëw jàpp sëriñ bi ci yàlla la bëgg a àgg dèjà Sëriñ Tuubaa kon moo tax bi muy reprendre ki ñu war a jébbalu daa njëkk a wax ak ki war a jébbalu daan ni képp koo xamee ni da ngay sàkkoo àgg ca yàlla kon dèjà mi ngi lay présenté maanaam yow say objectif yi nga war a am d'abord avant ngay dem di jébbalu moom waxagul ak ki nga war a jébbalu dani képp koo xamee ni yaa ngi sàkkoo àgg ci yàlla mu mel ne bu yamoon foofu kon dañ naan ku sàkkoo àgg ci yàlla ñu ne ko lan nga ciy teg Mbàkke mu ne fal ya'tasim bi sunnati rasuli d'abord moom bu jàngee ba xam sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama te jàng moo koy mën a may na ngoy ci sunna soosu mooy la ma njëkkoon wax ni yàlla dani ñi nga xamee ni gëm nañ ba pare ragal yàlla te gëm ak ragal yàlla li koy def mooy nga xam li la yàlla digal ba pare nekk ci sunna loolooy mayee ñaareel mu ne la nag après nga dem wuti sëriñ wabtaxoo ilayhil wasila mu ne Sëriñ Tuubaa reprendre mel ni daa reprendre wax ji fii mu ne na ngoy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon foofu di nga ci déggee sax amanu
ittaqullah ñaar yooyu yëpp da nga koy dégg kon mu ne la nag kon man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi ay yulazima mutiyan la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil bu paree ci loolu day dem wuti nag lazim googu ñëwaat na lazim mooy lam ne walazimu gee man laa yazaalu abida fii bi ay yulazima mooy lazim mooy taqoo goo xamee ni day doon espace ci géographie fi nga nekk mu nekk fa nga koy gis saa boo xëyee dem ziyaar waaye boo fa jógee sa ruu it di connecté ak moom ñaari xeet taqoo yooyu lay doon fii nag mu ne bi ay yulazima mutiyaan mooy mu dem wuti ab sëriñ koo xamee ni nag laa yemil fii zahirin wa batinin ani sabil mooy sëriñ boo xamee ni melo yi laa melo sëriñ bi kon mooy koo xamee ni wa anna hadha sirati mustaqiman gi yàlla wax mooy yoonam bi nga xamee ni mooy wu jub bi te sëriñ Tuubaa ñëw leeral ko te tegoon sa tànkam dani sëriñ bi ngay wuti mooy koo xamee ni du dëng ci zahir du dëng ci batin léegi bu ko defee mu ne yaquuduhu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarkil aada sëriñ boobu da koy yar da koy womat ci xam-xam foofu damay permettre ma taxaw ni xam-xam gi mu koy yar bokkut ak xam-xami téere yi ndax xam-xami téere yi moom mooy lam jàngoon la ko sëñ bi ne ko jàngal ci waxtu ndaw bi mu jàngee ba taxaw mën a seetlu sëriñ si ba mën a xam ci téere yi ban sëriñ la war a topp lay nag dem def distance daal di segg sëriñ si du da ngay tëb jébbalu de loolu bëri na am na ñoo xamee ni dañuy jébbalu sëriñ ndax dañ koo fan wala dañuy jébbalu sëriñ ndax day sol yëre yu rafet wala dañuy jébbalu sëriñ parce que daa mën ci procureur bi dara wala dañuy jébbalu sëriñ parce que xaritu président de la république la déedéet li Sidi Ibrahima defoon toog Kajoor jekki-jekki ni day wër ku koy àggale ci yàlla léegi da ngay def distance jàng nga téere yëpp xam nga melow sëriñ nga toog nag xool sëriñ si ba gis ci ki la doy parce que danger de see nekk boo ko xasee jox sa bopp boo ko gisoon muy naan sàngara sax dootoo xàccati loolu moo tax nag avant ngay jébbalu da ngay dem taxaw ne xool segg ba pare doog a jébbalu moo tax yaquuduhu bil ilmi bu fekkee sëriñ bi da koy wommat ci xam-xam nekkut xam-xami téere yam jàngoon la dafa am lu ñuy wax sayxu tarbiya ak sayxu taalim ak sayxu tarxiya sayxu taalim mooy ki nga xamee ni moo lay jàngal téere yi maanaam bu fekkee sayxu taalim bi tasawur si xaar rek la mën jàngal la ba nga mën tasawur si xaar yaa ngi mooma yem xanaa kay di nga ko wormaale maanaam wormaale ko lim la ko jàngal rek waaye nag yéen a toll wax dëgg yàlla bu la neexee bersa daara di jàngal tasawur si xaar di ko jàngale mën koo gën a dégg sax léegi bu ko defee yéen a tolloo léegi mu def sayxu tarbiya foofu dina am lu ci dugg mooy dina am lu ci dugg loo xam ne lu ama solo la ndax dafa am ñaari façon yoo xamee ni dafa am ko am da nga koy jëli bëgg ko convaincre dugal ko ci l'islam waaye bëgg koo dugal ci yoonu murit léegi moom am na nu mu gëmee mënoo koo woowee ci noonu mën naa nekk am na keneen koo xamee ni daa nallee moom mën naa am ci àll bi la nekk fii la dëkk bii ak bi mu dëkk environnement àll la kooku jurut di gónde ci lenn léegi bu ko defee sayxu tarbiya bi dafa war a doon un psychologue psychologue koo xamee ni mbirum bopp ak da koy xam day doon koo xamee ni en même temps day doonaale moo tax kon sëriñ boobu daa war a xam jamono xam yee xew yëpp mooy sayxu tarbiya bi laa wax kii tarbiya bu ko defee li ma ne yaquduhu bil ilmi wa bil ibada daa am xam-xam nag yoo xamee ni mooy xam-xami baatin xam-xami jaamu yàlla yoo xamee ni ci lay sol ki jébbalu ci moom ndànk-ndànk di ko ci sol ba kooku dara dootu ko safati lu dul yàlla parce que ki ngay womat yàlla ngay def ci moom yàlla ngay def ci moom bu ko defee yàlla ji nag mën naa bañ a kii ndax fi ne nit mën naa sol lu tilim ndekete daa bëgg àddina mu mel ni ko dëddu ndekete daa bëgg àddina nit mën naa sol lu set ndekete daa dëddu àddina ci misaal tey ki nga xam ne daa sol lu tilim bëgg fu mu jaar ñu ne kii daa dëddu kooku dëdduut parce que xol bi daa bëgg ñuy tudd tilim bi
mais boo gisee zahir ya ni yëre yi tilimee da nga naan ah kii day nangam ak nangam waaye ndekete dëdduwut daa am lu muy wër ci xoli doomu aadama yi nga gis koo xam ne lu set lay sol tey bu sëriñam néewoon bërët day sukk foofa bu fekkoon lu tilim moo fa nekk lu taq du ko faale yoonam nekkul ci loolu lim sol da koo sol rek waaye nekkul ci bopp bi nekkul ci xel mi moom li nekk ci xel mi mooy yàlla kon sëriñ bi yàlla lay jéem a def ci yow waaye jéem a def ci yow àddina moo tax yaquduhu bil ilmi xam-xam googu mooy xam-xam boo xamee ne dalay xamal suñ borom jéem la ko maraleel jéem nga nekk suñ borom parce que bi ngay xëy sa objectif mooy àgg ci yàlla kon foofu la war a yóbbu yaquduhu bil ilmi wa bil ibada mooy dalay yar nag ci xam-xam bii ma la wax ak jaamu yàlla kama yu rabbihi bi tarkil aada foofu dina ma dugal mooy dinañu dugal ci liñ naan aada mooy bëgg a lekk ba suur bëgg a naan ba màndi bëgg a tëdd fu nooy bëgg a nekk ci sa bopp yooyu Sëñ Tuubaa dani sëriñ bi dalay tere dalay yar ci nga bàyyi yooyu sëriñ bi dalay yar ci nga bàyyi yooyu waaw léegi déedéet sëriñ bi dalay yar ci nga bàyyi yooyu maanaam ci nga bàyyi aada léegi mën na laa yar ci nga bàyyi aada ba nga dem ba li ma waxoon ci njëlbeen sa xol boo yoree portable da nga ko yor ngir jariñu ci waaye sa xol nekkul ci portable bi léegi boo waree nelaw du ne damay dem sangu ba seet rek dem tëdd nelaw déedéet boo waree nelaw da ngay dem di jàng alxuraan di jàng xasida ba nelaw jot nga doog a dem tëddi nelaw kon li ma bëgg a wax rek mooy sëriñ bi ñu war a jébbalu mooy ki nga xamee ni sëriñ boobu xam naa xoqa dina ci am yu baree bare yu ci sëriñ bi leeral ci xoqal bukaa wa ala saadaati namwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati sëriñ bi nan lay mel ak yooyu yëpp incha allah xam naa ne thème bu riis la boo xamee ni incha allah dina mën a may ñu koy suivre ñu mën a xam sëriñ bi ñu war a jox seen bopp incha allahu rabbi léegi foofu dina xam naa dinañ ci dugalaale comme xëy na ci yeneen émission yi ñëw dina am koo xamee ni Dakar lay dëkk maanaam bi muy gone lool joxuñ ko sëriñ ba joxuñ ko daara ja te ñu war a ko wommat yóbbu ko ci yàlla am na méthode yoo xamee ni moom nga ko war a wommatee kon loolu méthode yooyu incha allahu rabbi dinañ ci dikk ci émission yi di ñëw incha allahu rabbi kon ñu ngi ñaan ñëpp ñi nga xam ne ñooy déglu Mbecté Mi TV di leen wax rek nañuy abonné incha allahu rabbi tey seetaan émission yi di ko bàyyi xel. qad qaala Muusaa qaadimul qadiimi liman awaa taqaddamul qadiimi